asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey si benn secret bu am solo nag boo xam ne si wàllu diggante lay dox tey nag ñu ngi si ñetteelu bis boo xam ne dañ leen di jox si semaine bi secret yu jëm si wàllu diggante di leen di ñaan rek ngeen defee ko si anam bu rafet si farata yow mi nga xam ne yaa ngi am ay jafe-jafe si sa néegu sëy moo xam ki ngay séyal sa jëkkër wala sa jabar wala ki nga bëgg a takk wala ki ngay bëgganteel te nga teg ko si njub ak si lu baax mën nga def secret bi nekk na secret boo xam ne mag ñi dañ ko daa jëfandikoo si ko dëgër bopp koo xam ne li nga bëgg si moom doo ko mën a am wala bëggu la wala mbëggeel bi nga xam ne mi ngi war a am seen diggante des na bëgg nga mu bëgg la lool bëgg nga mu déggal la mën nga koo def incha allah ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbiru bopp wala si wàllu diggante wala si wàllu tukki wala si lu mënti doon incha allahu rabbi bëgg ñu yónnee message si numéro bu di affiché ci écran bi wala ngeen woo ñu dinañ ko defal bu neex yàlla incha allah. kon secret bi ngeen di def tey mooy li ngeen gis noonu photo bi nekk seen càmmoñ photo bi nag dina ñëw da ngeen koy capturer dina ñëw façon boo xam ne dina gën a leer si kaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim waaw comme ni nga ko gisee nii ngeen koy bindee su ko defee nag nga bind araf yooyu nga gis noonu nga bind illah bi nga xam ne moom nga gis nii nag boo ko bindee da nga yaatal xaa bi asa xeer bi ngay yaatal fu ñu def ismu muraad wa ummuha foofu turu ki nga bëgg nga fay bind ak turu yaayam yow sa tur du si bokk bindal turu ki nga bëgg si biir asa xeer bi ak turu yaayam soo paree nga tëj asa xeer bi nga tëjee ko ak alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman fa yakun amin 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 ilayhi nga bind ko mi ñetti yoon ilayhi bi ñetti yoon nga koy bind noonu comme ni nga gisee en tout cas li ngeen gis nii seen écran lii rek ngeen reproduire moom ngeen bind noonu waaye si digg boobu ñu gis ñu def fa ismu muraad wa ummuha foofu turu ki nga bëgg nga fi bind ak turu yaayam kese soo paree na nga tëj ko waaye lii nag balaa nga koy bind dama fàtte benn mbir balaa ngay bind da ngay jàng suurtu yaasin si big bi mu bind boo yegg nga wax sa tur wax turu ki nga bëgg nga ëf ko si big bi nga def ko ba suurtu yaasin bi jeex ba set mu bind jeex nga commencé bind soo bindee ba pare nag lii da nga koy bind ba mu am juróom-ñaari feuille wala 30 feuille juróom-ñaar wala 30 yaa xool parce que chaque jour da ngaa war a taal benn kayit da nga koy taal di ko taal ba mu jeex tàkk chaque jour nga taal benn kayit dégg nga noonu nga koy toppalantee ba 30 jours yi jeex wala ba une semaine bi jeex bu fekkee 30 jours la 30 feuilles lay doon bu fekkee ne une semaine la 7 feuilles lay doon dégg nga su ko defee chaque jour nga taal benn feuille noonu kese la bu fekkee dañ la koy liggéey itam dañ koy bind feuille yónnee la ko yow boo accès si nga koy doog a taal kon mbir mu màgg la te am solo képp ku ko def incha allah rabbi dana si gis tawfeex nit ki dana la bëgg dana la déggal dana la faale dana la safoo dana la yëkk te loolu moo gën a am solo si diggante kon yal na yàlla rataxal diggante yi neexal ko si jaar rek si baatin yàlla rek mooy sottil yal na yàlla sottil lépp bépp soxla boo xam ne nit am na ko te nekkul yëfu mooy yàlla yal na yàlla saafara ko kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.